الصلاة والسلام عليك، عليك يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهد الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. Mbok yi ñi ngi jëlaat fi nga xamanteni Yalla Subhanahu wa Ta'ala ci suratu Tahrim mi ngi oore waat ñi nga xamanteni ñoo gëm Yalla Subhanahu wa Ta'ala, gëm Muhammadu Amin Sallallahu Alayhi Wasallam, nangoo tënku ci shariatu Muhammadu Amin Sallallahu Alayhi Wasallam. Yaa saamu ne yaa ayyuhal aamanu, yeen ñi gëm Yalla, mu ne xu na ngeen fegeel, na ngeen fexe ba fek anfusakum seen jëmm yi, wa ahlikum ak seen njaboot yi naaran li nga xam mooy naaru jahannam, wuxuduha ta la koy dundal annaas moy nit ñi wal hijaratu ak li nga xamanteni moy xeer yi. Yalla Subhanahu wa Ta'ala mu ne yeen ñi gëm Yalla, na ngeen fegal seen bopp seen jëm yi ak seen njaboot yi safara. Lutax? Ndax safara li koy dundal maanaam matt yi koy xamb ay nit lañuy nekk ak ay xeer. Danaa leen xamal leen bu ngeen sàgganee ba nar a dugg foofu kenn mënul mucc foofu, ndax Yalla Subhanahu wa Ta'ala nee na def na fa ay malaaka yoo xamanteni yu mën def seen liggéey, man malaaka yu dëgër, yu tal, yu rigoureux yoo xam ne ñoom ñooy nekk di gàdd li nga xamante ne mooy moom mooy safar. Moo tax mu ne alayha wër na safara jahannama malaaikatul ay malaaka yoo xamante ni xilaasun, ñoo xamante ni ñu diis nanu, ñu tar nanu, ñoo xamante ni ñu am rigueur nanu. Chidaadul mooy ñu tar, ñoo xamante ni daal kenn mënu leen jaar fenn, mooy ñoo xamante ni daal kenn mënu fexe ba corrompre leen, maanaam ñu dëgër xilaas, ñu dëgër chidaar, ñu tar. Te ñoom laa yaxsuna allaha maa amarahum, ñoom dunu mooy yàlla li nga xam ne moom la ne Yàlla Subhanahu wa Ta'ala sant. Kon la ñuy def, fekkente ni dunu mooy yàlla lu ñuy def, wa yafaluna dañuy def maa lépp loo xamante ne yumaruna borom bi sant na leen. Maanaam Yàlla Subhanahu wa Ta'ala bu leen joxee ndigal ni leen ordre bi moom mooy ku xaas ba dugg biir safar dootoo génn. Yàlla mu ne malaaka yi strictement daan jël rigueur ba benn doomu aadama amul benn technique bu mu war a corrompre malaaka yi, amul benn technique boo xamante ni mën na évader biir safara la. Bu fekkente ni mënu évader biir safara, kon da ngay créer condition bi gën a efficace mooy fexe bu fa dugg. Bu fekkente ne ba fa duggee mënoo fa génn, créer les conditions pour ne pas y aller. Ne pas y aller nag yan condition la? Moom mooy ngay jaamu yàlla. Moo Yàlla Subhanahu wa Ta'ala mu ne xu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen fexe seen bopp seen jëmm yi ak seen njaboot safara. Noo koy fexele mooy fexe bay topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Lépp loo xam ne indi na ko nga def si loo mën, lépp lu mu la aaye na nga bàyyi lépp. Maanaam nga fexe daal ba yow sa jour lépp li ngay def na dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Soo ko defee rek yow fexe nga sa bopp safara. Mais yow du doy, nga créé condition yi nag ngir sa njabootam mucc si, mooy nga fexe ba yow fi nga nekk sa njaboot ne fa. Maanaam boo nekk si jaamu yàlla sa njaboot na nekk si jaamu yàlla. Moo lay sax ne bu ngeen gisee lu metti wala lu bon wala lu safaanoo na ngeen ko dindi ak seen loxo, su ngeen ko mënuloy ak seen lamine, su ngeen ko mënuloy ak seen xol. Zalika adaful iman, loolu moo gën a lompañ ci ngëm yàlla yi. Maanaam nit ki war na fexe ba njabootam mu teran ci yoonu yàlla. Mooy yow sax daa war na wax sa même sa doom bi bu amee juróom ñaari at na nga ko digal julli, fukki at na nga ko dóor, tu utilise la force pour mu gëm. Pourquoi? Parce que boo ko defulee bu ëllëgee mën na la pañ a yowmal xiyam. Looy jàng ci loolu mooy nit ki yenn saay mu régle su ko nappee la relation verticale diggante moom ak boromam subhanahu wa Ta'ala. Mu fexe ba moom mi ngi julli, mi ngi woor, waaye nag mu dëkk de lor njabootam, di lor ay dëkkandoowam ba xëy yemal xiyam nag nekk ni muflis. Insa allah benn jour ne ndax xam ngeen al muflis, maanaam ku perte dëgg. Ñu ne ko yàlla ak yonantam moo ko xam. Yow saasa mu neen ki perte dëgg mooy ki nga xamante ni moom yemal xiyam dafay ñëw, wa ata bi salaatin wa ata bi zakaatin, moom indi na ay julli yàlla nangu, indi na koor gu yàlla nangu, lu ne indi na ko. Waaye nag wa akala maala haaza wa safaka dama haaza wa daraba haaza, mu dóor kii, mu tuur daratu kii, mu jëw kii, mu dem ba moom
jaamu yalla mi yépp day nax say ci ay yenen ci ay bakaram lan moy bakaram moy daawul géré njabottam lan moy bakaram dafa daan jëw lan moy bakaram dafa daan li nga xamanteni moy li nga xamanteni moy ay dekkandom lan moy bakaram dafa nekkon di manam di tour dara di jëw lool nak mo dem ba yaq digënté ak julé mi yu bax yi ak korom yu bax yi do ya sant bu wax di kon yeen sa relation digënté sa borom ko du doy man da nga digë fexé ba sa relation sa borom mu bax waye relation horizontale moy digënté ak nit ñi mu bax manam sa degendo ton collègue ton voisin nga fexé ba sor len bañ lan lor ci sa lamine bañ lan lor sa jëm bañ lan lor donc ya santal buy wo ñi gëm yalla neena ngeen fexé sen bop ak sa njabo safara dafa bëgg woni ko ndekati fi nit dana sax di jaamu yalla négliger ay détails yama xam détails yo indi ay problème donc sa environnement dang ko wara baye xel donc kon ya wala den amono bi yalla santal buñ attention mo ñu bañ nek égoïste lan moy égoïsme moy fexé ba nga na man dal na bax rek na jang rek na mokal rek na sel rek sama njaba sama ñeeku ci sama jaba sama ñeeku ci sama jëk sama ñeeku ci sama yi kolé sama ñeeku dedet yamal xiyam na yalla na lutax moy yo sa lolu la sante responsabilité bobu mo def foko fexé do lon waré même yalla mo nank la'allaka baqi'un nafsak gisna la yow yunus sallam nga tit di sonal sa bop yaakaani yow ya wara tubal ñep ya wara gindi ñep ya mo nak innaka la ta'liman ahbabta do tubal ku la neex yow dal da ngay orienter rek di wonuñ ci yoonu yalla wayna ya santara may jubal kon nak nit ki na def limu wara def bayina ya santara dogal limu wara dogal do luñu jang ci ay mom moy heure boy julli heure boy wor nga fexé ba yow nga arranger wo xol ndax sa pinch ñam ñi ngi wor ndax sa pinch ñi ngi julli su boba nak ngeen jaamu yalla en groupe wala bo xal même jaamu yalla groupe la warka umarakin manam na ngeen sujjot wala na ngeen ruko and ak ruko bi donc moy le pluriel moy le commun moy la communauté islam lolou la bëgg ñu nekk mbolo di jaamu yalla kenn ku nekk warul bëru di jaamu yalla mais kenn ku ne war na convaincre moromam ba ku ne comprendre jaamu yalla bi yoy sa sal unité le seul musulman autant mais fexé na ba yow avant muy gër aduna islam tas mu taxaw na hal balaghtu ndax jëtel na parce da bëgg wala ne yaman xiyam nak yalla man de fi la wara mënon yam dawon na julli mais na dawon na wax na ñi julli wu rappelé yoy sa sal ki mu ñu sool muy julli mais mënon na tok baye ko muy julli parce que yeen saaf jangal julli mu leer mais dafa gis waaj ni muy julle baax mu ne ko isab fasali fa innaka lam tusalli va reprendre ta prière tu n'as pas encore prié demone nga julli julle go yeen saaf dafa sande responsabilité que waaj yi muy gis muy julli te julle mu baaxul yamal xam yalla mën na ses poñ motax mu jog ni waaj demone nga julli ni na wara julli nan sallu kama ra'aytum usalli do non baye xel baax ci lool assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.